umpaañam nijaayam moo ma jur sama papa bi jur papa bàjjenu Amet nijaayam kim sànni woon Guinée moo ma jur pour lan xam nga lan laa bëgg ngeen arrêté Amet fi ne réew mi ku ko laal ñëpp maire bi ngeen di menacé mënu leen ci moom naada xam nga mënu leen ci moom dara day jigéen joo xam dafa baax gis nga xale ku mën ci moom lu bari kooku baax la yoru xale boo xam ne xamoo ndayam xamoo baayam xamoo maamam nongo daara nga récupéré ko ci daaraam teg sa kër muy tëddandoog yow ngay sang di faj góom di dressé naan ko awal nii jaar fi Amet du ngeen lijjanti fan la jëlee mbaam mi yéen balaa ngeen lijjanti kër lijjanti leen Amet fan la jëlee mbaam mi ba pare ngeen xëy teeree ñëw xaalis ñëw ngeen ne ala kuli àddu fi amee daf fi amee de te keneen ak keneen day ñëw man Amet su ma ñëwee Sénégal dinaa dem ba Thiès man su ma ñëwee Sénégal dinaa dem ba Thiès seeti Amet seeti maire bi te maire bi jàpp leen instant bi ku ko laal nga ñëpp maman chérie doxalal ci Amet bul découragé bul xaddi bul mer ba ngay téye Amet kenn fekku la ci ñun ñu ngi sa ginnaaw ci loo bëgg rek dañ la ciy fekk si lépp loo manqué wax ko doomu aadama yi ku ci mën a jàpp ci mais yéen foo famille Amet ji laa bëgg ngeen arrêté yéen ñiy woote am nañu dem cee seeti Amet kañ ngeen gëj a seeti Amet daju yaan ngeen ko gëj a gis ngeen ne noonu Amet am na terrain mais fi ne tabaxuñu terrain te ñaan nañ yàlla suba ñu taxawal ko dafa ko 3 étages maire baa fay dëkk ak Amet ak ñu nekkaloon keneen du fa dugg pour ñu naan yóbbu leen Amet feneen Amet kenn du ko yóbbu feneen fuñ ko mënti yóbbu tam maire bi la ñuy laaj mu ne ñu fii lañ koy teg ñu teg ko fa mu ko fay fekk parce que moo ko téewoon kenn gisu leen kon damaa bëgg ngeen arrêté yéen ñooñu ne ki duggoon ci live bi gel boobu xaw ma sant Mbay dama bëgg nga arrêté yaa may dégg parce que yow problème bi lu fi indi lii rek yow la Amet nag fi mu ne nii Ametu réew mi la ku ko laal da ngay laal ñëpp te ku am lu ko dimbalee nag ku koy dimbalee man pare naa pour su ma ñibbisee Sénégal dem seet si yaayam Diva Salo may na ko chambre à coucher dinaa jënd moquette dinaa jënd rideau dinaa jënd terrain dinaa jënd lépp yóbbul ko parce que lii mu def nii ku iñaan mënu ko am na ñoom buñu ko mënoon duñu ko defee ni mu ko defee kon nag il est temps ngeen arrêté yéen ñooñu dugg ci laay fi naan waa Amet sama nijaay tantam umpaañam bi sëy woon Kaolack dem baadaan moo ko jur suñu yoon newu ci yàlla na ko yàlla yërëm Amet da yaayam moom xam naa ni ak fu mu mën a nekk ci àddina yaay ki jur Amet barke Serigne Touba ku sëyal baayam la ku sëyal baayu Amet la parce que dégg naa bi muy génn bisu Tabaski lañ ko denc boole ba muy dem mu ngi yóbbaale tout tànk ci biiram bii yàlla du yóbbu koo xamante ne bëgg ko yaayu Amet xaw ma kan la mais ku sëyaloon baayu Amet la kon Amet nañ leen ko jàq te bañ koo piis nee leen ko jàq te bañ koo piis yéen a ngi dégg kii ko yor nag ba tey ñëpp xam ko mu ne Amet Ndiaye la tudd te xale bi macha allah ku ko toppatoo am lu rëy de parce que du xale bu ñàkk xel macha allah sama xaalis bi la parce que li mu xalaat man mi sax xalaatuma ko dem ci course boo xam ne bokkoo kenn bindu la nga ñëw ne salaamaaleykum dégg aw tur rek ñu ne Amet Ndiaye nga ne Amet laa tudd lu doon mbaam mi nga ne daa bañ a dem mbaam mee sax a ko gën yéen ñeen famille fa Amet bi yéen mbaam mee sax moo leen gën yéen mbaamu Amet bi jël ndaare sax moo leen gën ndaare bi sax yéen moo leen gën yéen famille Amet boobu di woote yéen mbaam bi jël ndaare sax moo leen gën arrêté leen nag bu ma ay wax ndax man ku laal xale damay laal te ku laal jirim damay laal Amet keroog ba yaayam génnee àdduna jour Tabaski dégg naa papaam bi ko jur demul sax ca dëj ba ku yóbbu Amet mu ne mënuma koo yor maamam ne mënuma koo yor maire bi génn maa ko mën a yor ko sëriñu daaraam jox ko kon nag damaa bëgg ngeen arrêté yéen ñooñu di woote naan yéenay famille Amet yéen mbaam mi jël ndaare sax moo leen gën Amet wax na dëgg xanaa Amet li mu wax sa yéen xamu leen ci yàlla la jóge nee na mbaam mee sax a ko gën Amet day am lu ne danoo joxe ay kayit ne léegi nañ ci def turu kii kër gi xoolal beneen kër day ñëw te beneen kër bu ñëwaatee turu maire bi lañ ci war a def nee nañ nag léegi turu beneen kër su ñëwaatee turu maire bi lañ ci war a def nañ ci def turu kër gi fekk ndaanaan na leen déedéet xoolal beneen kër su ñëwaatee soxna ma rek turu maire bi lañ ci war a def ba muy sonn ci Amet kenn fekkewul tey am na ñoo xam ne bu ñu mënoon li mu mën duñ ko defee ni mu ko defee yow doom xamoo fu yaayam soq ko xamoo fu baayam soq ak tey xale ni mu méttee ñun ñoo xam ne suñu doom yi loolu lañ ci daj suñu xëyee suñu doom yi loolu lañ ci daj mu jël xale bi téye boot nax nampal yar ko ci sagoom nag mais yaru Amet Amet bu ngeen xoolee xam ne Amet dafa yaroo sagoom ndax Amet bu ñu ko tiimelee caméra day fudd naa xool waaw day fudd rek naan xool mais xool waaw kooku yow dafa yaroo sagoom noonu lay def naa xool lay def
kon xam ngeen ni yéen mère bi dafa yar Ameth sax ci sagoom kon mère bi bàyyi leen koog doomam mu dund fekke lépp fii nit ñaa ngi daanu de na yàlla bu ma fi daal na dund te fekke lépp mère bi ku ko xool xam ne sonalul Ameth dóorul Ameth saagawul Ameth xasul Ameth parce que Ameth dafa yaroo sagoom man Ameth ci li ma seetaan interview yëpp Ameth day fudd rek Ameth mu toog rek ne nii comme xale bu ñuy interroger mu toog ne nii Ameth noonu Ameth day fudd Ameth day ñëw bi naa ko Ameth lu leen lay def kon déjà mère bi moom yar na Ameth ci sago nañ bàyyi mère beeg doomam yàlla nañ dund maman ba Ameth di la yóbbu Màkka yàlla nañ dund maman ba Ameth di la weer di la weri nga gudd fan ndax Ameth nii nga ko def muy jirim yaayam génn àdduna jour tabaski waaye jour tabaski kañ lañ ci géej dem dëcc man li may dégg ku gaañu jour tabaski bariwul xaw ma lan ne mais yaayu Ameth jigéen ju maanu la woon ju sëy ju sell ju sëyal jëkkëram jeeg bi na war naa roy ci moom fi ne ñun ñu doon sëy sa fi ne nañ gën a dëgëraata suñu sëy téewaat suñu borom kër te jaamu ko te xam ne lii ku ne mën na ko am yéen yàlla du nelaw de yàlla nelawul yàlla géntul yàlla biddantiwul yàlla lépp la gis te lépp la xam yéen ñooñ di woote laa bëgg ngeen arrêté foofu laa toll nag ci arrêté leen Ameth moom instant bi ku ko laal nga ma ndax man sama doom bi ndaw jee nga xamante seen école su buy jàngi danaan daa bañ a dem ma ne ko dangay dem yow boo bañee demee dangay dem ndax yow mbaamee sa moo la gën dangay jàngi kon nag arrêté leen ngeen génn ci li ngeen nekk Ameth ba ko mère bi di jël di ko defar fan ngeen nekkoon kenn xamul leen kenn gisul leen maare day ta su génnoon oto fiir ko kenn du leen xam suñ ne woon Ameth a nga hôpital kenn du leen xam suñ ne woon Ameth école bi mu war a jàng def inscription bi temps la kenn du leen xam et arrêté leen tur ñëw kayit ñëw xaalis ñëw ngeen ne yéen a bokk ak Ameth xanaa tey ngeen bokk ak moom xanaa famille yaayam sax bu ñu génnee wax ñu mën a déglu leen ne leen lan ngeen di wax lan mooy problème bi damaa bëgg ngeen arrêté mère bi li mu def am nañu ko mën te defuñu ko yaa ngi dégg doom joo xam ne juraanoo am na ñoom dañuy jur seen doom sax yóbbu joxe mère bi jël doomu jàmm te dégg naa du Ameth kese fa ne juróom benn nit yoo xam ne jurul leen ñu ci kër ga kon mère bi looy am ci lu baax na nga ko defal am na ñoo xamante ne sax duñ jullit te ñu ngi ca kër ga kon yow maman yàlla na la yàlla dolli jàmm yàlla bàyyi la si kanamu xale yooyu bañ lay weere ko weri ndax gis nga sénégalais baadoo la ak naa fekk dafee bari génn leen ci li ngeen nekk mère bi tey man tey su ma ko xamoon tey nekk naa ko dénk sama doom ne ko maa ngi dem parce que xale boo xamul fu yaayam juddoo papaam juddoo nga jël ko téye di def ci moom loo xamante ni kenn xalaat ko yow kenn amul sa fayaa jaaraa bot lañ lay wax jërëjëf lañ lay wax ñun ñëpp nañ ànd may leen mère bi ay kër ne ko jërëjëf yaay booy yàlla boo gis loo ragal yow ku la menacé jàmm kese ngay am jàmm kese loolu nga yor na di Ameth nañ ko inscrire ci école ba ne sa koñ muy xëy di jàngi di wàcc sa biir kër bu ko bàyyeeti nag muy génn ndax fi ne à tout moment mën nañ ko kidnappé may leen kër yi maman bi may leen ko kër yi yaay kenn amul sa fay gis ñun suñu yaay yi amuñu seen fay rawatina yaayu jaboot googu man damaa bëgg xale man du ma dóor xale man samay doom yàllaa leen yar mais man du ma dóor xale du ma def xale lu ko mel man fu ma nekk xale yaa ma fa tarbiya kon su ma gisee ku bëgg xale dama lay bëgg dama lay ndaw mère yàlla na yàlla may jàmm yàlla bàyyi la ak sa borom kër goo nga xam ne nag tabaarikaala bu la ne woon Ameth du fi dugg de sa borom kër gi yow baaxoo sa borom kër a baax xamal tax mu baax dangay sëy ak moom muy sa kilifa te dama lay gis say interview ko am kilifa ga ndax looy wax danga naan sama ndigalu borom kër te jeeg bu am kilifa jar naa bàyyi xel sa jëkkër jooñ tey bu ko neexoon ba Ameth nii mun la xamoo fu mu judd ca biti te boobaa danga koy génne ndax boo ko génne woon ànd ak moom te xamoo fu mu jëm kon sa jëkkër jooñ tam ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal lépp loo am ci Ameth yàlla na ngeen ko bokk te lépp loo war ci am ci Ameth yàlla na egsi ci yow waa Thiès ma bëgg ngeen génn képp ku bëgg a toroxal mère bi wala képp ku bëgg a néewal doole mère bi yéen ñëpp ngeen génn taxaw ko ñun waa Dakar bu ñu mënee taal suñu oto ñëw fa te dañuy ñëw buñ mënee taal suñu oto fekk si mère bi fa mu nekk jàmmaarloog ñi jàkkaarloog moom ñun dañ koy def parce que pare nañ ci lu ne ci Ameth Ndiaye pare nañ lu ne ci Ameth Ndiaye parce que Ameth Ndiaye daf ñoo fekk ñu ñëpp stressé yaa may dégg mu dindi suñu stress du dëgg kon nag fi mu ne nii mère jàppal ne Ameth Ndiaye yow fi ne nii suñu Ameth Ndiaye ne ñun réew mépp ku ñëwoon nar a jàkkaarloog la dañuy jàmmaarloo ak moom bu ragal bul tiit ku la menacé ne la yàlla nga dee ne ko dolli ma ndax fi mu ne nii Ameth Ndiaye yàllaa ko teg loxo te yow mi ko téye yàlla dalay tegaale loxo parce que xalaatu woon lii nii yëpp ci Ameth Ndiaye ba nga koy téye mosoo xalaat ni xale bi dina mës a apporter 10 000 francs te yàlla ne waaw Ameth Ndiaye laa yëkkati waaye ana ki jël pee ci kii bi animu ki jël dës animu waaw kan lañ tudd du Ameth Ndiaye ñuy gërëm bu baax nag tubaarikàlla mami Linguère
ak Seck Ndaanaan yi nga xam ne boobu ba tey ñu di wax Seck Ndaanaan Mami Linguère boobu ba tey ñu ci di def ñooñu ko may teeree bi xaw ma seen tur su ma xamoon seen tur léegi tudd leen fii merci beaucoup parce que réew mi am nañu ko mën te defuñu ko kon ku mën def ko nañ ko sant gërëm ko yéen a ngi dégg di ko ñaanal bu baax a baax yàlla guddal fanam moom Ameth Ndiaye yàlla lafal ko cat musal ko ci seytaane musiba ak luy lore xale bi yàlla ko yàlla musal ci cat mère saa boo yeewoo dee ko sangee laurier di ba saale sama doom ji nga xam ne tubaarikàlla du loolu rek la def de man barki dem bi may voyagé ku la xam ne ku tëgg voyage yor nga sa argent de poche daa ñëw sama kër di jël si ñoom fekk may raas sama valise sama mag ji foo jëm man ko man dama dem Italie laa jëm mu ne ma sama mag ji damaa yoroon ay euro xaaral barke Allah ji baara man dama fa na benn jeeg ndax lu jeeg am naa ko kaas yee wuute waaye ku xëy da ngay ndékki ne nii saagam sama mag ji ma ne ko naa mu ubbi poche tam compte muy 500 euros ni ma sama mag ji da ngay sox soo wàccee da ngay man ko Diva 500 euros dafa ëpp ci jël train wala jël oto mu ne ma non sama mag ji dama ko yoroon sama saak doyoo ma ko dara 500 euros ngi nii kon kooku démb bi ma ko woowee ne ko maa ngi dégg ñu lay tagge ci benn live dugal nga def sa mënin da koo def da koo def lebu ko def ko ñaanu ko def ko da koo def ci jikkoom may leen ma cœur yu verte Diva Saliou may leen ma Diva Saliou cœur yu verte man maa ko woo démb ci guddi ne ko Diva mu ne ma ne ko mère bi yor Ameth ne nañ amul fu mu tëdd dugal léegi nga may ko chambre à coucher mu ne ma sama mag ji coupé ma coupé mu dugg ci live barki Serigne Touba may ko chambre à coucher kon moom dama koy gërëm dama koy sant waaye tax ko foo jëm suba inshallah waa d'accord Amadou Thiam Fatim Sey kenn du yow waa yéen a ngi dégg bi ma nee Diva Saliou dugal ci live may yaayu Ameth Ndiaye chambre à coucher dani ma sama mag ji dooma ko waxaat coupé ma coupé mu dugg may ko chambre à coucher te man pare naa maa ngi ñëw su ma ñëwee Sénégal man sama oto ba kër yaayu Ameth Ndiaye te lépp lu ma am dinaa ko may inshallah parce que lii mu def nii man su ma ko mënoon def ko su ma ko mënoon man def ko man ku yëgal sa doom ñëw na ma am sama kër gee li ma fa yor ci ay doomu jàmbur ay disquette ma mayee leen ñu sëy kenn xamul nuñ toll man jànk bu ma mës a am ci àddina sax sama biir kër ngay sëy sama téer laa lay may wala ma may la sama càmmiñ mu takk la yóbbu la nga sëy kon xanaa du loolu muy def noonu man tey su ma ko amoon tey dama koy téye kon nag maire bi dee leen ko sant dee leen ko gërëm sant leen ko gërëm leen ko ndax li mu wastu àq bi mu wastu ci Ameth Ndiaye ba tey mu màgg ndax Ameth ku ko xool xam ni dafa yaroo sax xanaa du kon maire bi moo bëgg Ameth booy wax Ameth a ngi óbbali booy wax Ameth a ngi naan nii Ameth moom mi ngi nii naan nii Ameth musuma ko gis rek muy wax rek Ameth toog kon nag ku mën lu baax ci réew mi te di ko def bu la ci kenn jële man ku mën lu baax defal man li may def ci lu baax man su ma taxawoon ci wax ko ñu ne maa bëgg sii wala maa bëgg maa ko mën wala maa ko duma ko wax samay mbokk ngi ci live samay famille ngi ci live man li may xëy di def xool àttana ko man li may xëy man di def man ci samay mbokk man ku ko mën bëriwut ku mën lu baax defal ci sa mbokk ku mën lu baax defal ci ki yàlla jaarale wërsëgam ci sa loxo loolu du la wàññi dara man damay xëy teg sama kër ci njoo xamante ni dama naan lii kan moo koy lekk mais damaa yor ay njabootu jàmbur sama biir kër ñu may liggéeyee am ay doomu jàmbur yoo xam ne dañ ma ko may ñu nekk sama biir kër te su ma neexoon ne mel naa leen quelqu'un laa ci dëkk bi non man xaw ma loolu man sama néeg sax du tëggee man sama kër ku dëkk si Aline Sow xam ne sama bundu kër du tëggee man kuy ñaan ndox sama biir kër kuy saw sama biir kër ku julli si jumaa sama biir kër ngay ñëw jàpp see yangooy bu ñëwee sama bundu kër sama kër a fay ubbeeku dañuy dugg ñaan ndox tuur ndox jàpp dem julli ci jumaa parce que ñoo jàkkaarloo non du ma tiit du ma bëggee parce que lii ma am yàllaa ma ko jox te xaw ma kañ la koy jël te mën na ko jox ku ne moo ma ko dencal ak sama liggéeyu ndey nag sama barke baay bi ma fekk fii ci Italie tubaarikàlla ku mën lu baax defal kenn du la ko tere yow yàlla bu jaaralee wërsëgu nit sa loxo yàlla na ko jot ndax nag yàlla du lim may dala koy may rek pour nga téye ko yow kese de day jël wërsëgu nit jaarale ko ci sa loxo soo mënee rek defal man sama famille samay bàjjan ñu ngi ci laaj képp ku bokkal sama papa ndey ak baay damaa dem ci nit ñi fone bagage laa jënd ma riig samay chambre à coucher 9 chambres à coucher bu dina jar na 1 million 200 wa jaay ma ne leen jaayuma képp ku sama yaay bokkal ndey ak baay sama papa bokkal ndey ak baay gaaree sa oto ñëw jël sa chambre à coucher kii ma toogal maak moom ñoo bokk papa mën na ma seede duma fen man duma fen te keneen ku ci xaj aussi la ma lay defal ak la ma lay may man maa ko xam
kon xanaa man lu ma am rek man sama loxo ma nit moo ko bàyyi sama loxo man lu ma am dama koy may man lu ma am dama koy may bi ma leen joxee seeni chambre à coucher ba mu jeex dama la fëgg Diva Sall ne ko Diva mu ne ma ne ko jaay ma 4 chambre à coucher dafa jeex mu ne ma ma ne ko samay bàjjan ak samay tante laa koy may sama magu yaay bi gaañu barki demoo ñaay lalam tëdd ci 1 an barki de bi mu ci tëddee ba mu des 1 an bi des 1 mois mu ne ah man Basine daaw la ma wàccee chambre à coucher 1 million 300 xaar ma woo ko mu jënd ma side by side sama nijaay tonné ne ko ay sañ nga ko woo mu ne ko waaw sama doom la ñu xëy mu julli gee toog di wér di fa la defee malaise gaañoo ci kaw si daara bi yàlla ko yàlla yërëm te yéexal mook sama yaay bokkul ay ak baay samay bàjjen ñiy sëy Tiwaawa nag ñiy sëy fële ñiy sëy fële ñiy sële ku ne ma woo la ne la yónni sa camion jëndal naa la chambre à coucher nga déet ma wekki ay rido ne la am sa rido yi tax ku mën lu baax def ay diw dangaa mën a maye dangaa tabee dangaa li wàññiwul kenn leen ba tey tàllalu ma kenn sama loxo ni la may ma lu ma am dama koy bokk ak nit ñi lu ma am dama kere bari kitee moo njaay bi ñu ne gannaaw suba la côté Diva Sall wàcceel ma camion soble ak pomme de terre ma mayee ba mu des benn saagu pomme de terre benn saagu soble ma yeewu ñeenti meer fekk leen sama bundu kër ma nuyu leen ñu ne boo ñu joxu soble pomme de terre sax nit ñi accueillir daf loo neex maman ci ngeen ne yéen a ngi si jàmm yéen a ngi pare korte gi ñun de dañoo bëggoon soble ak pomme de terre man ne ah jeexoon na de ne sama yaay mu ne ma ne ko génne ma bi ne ci waañ bi ñu war a togg sama benn rakam suuf naan ah ma ne ko waaw musuma ma jënd ma génne jox leen ne leen yóbbu leen séddoo leen ku mën defal ku mën lu baax def yàllaa lay yokk man de su ma mënee damay def su ma amul na man la aw ma billaay aw ma mais su ma amee te mën ko dama koy def sama xol bi dama koy def bëgge moom ak ngaf-ngafi ci li nga am rek ci li nga mës a am rek ngay am dara du yokk waaye nit soo amee lu baax ku soo amee lu baax te yéene ko ni defal ko muy sa mbokk muy jàmbur boo xam ne wërsëgam yàlla da koo boole ci sa loxo du dëgg foofu la réew mi toll yaayu ameen njaay fa nga tëdd yàlla na suuf sedd ci sa kaw jeeg bu sëy nga nag kenn xamul la ameen njaay tax ñu xam la mais ku muñal bappam nga xaw ma loo sëyal baayam mais jeeg bu sëy nga jóge nga fi de wuyu suñu borom dem ca këru dëgg ga waaye jeeg bu sëy jeeg bu sell nga ndax lu doy ne jouru tabaski nga génn àdduna wujj suñu borom may leen ma yaay amee njaay kër yu weex ki génn àdduna may leen ko kër yu weex ndax ku tombee borom xol bu baax da koy fekk fa mu tëdd ndax jeeg bu sëy la ndax imagine toi nga génn àdduna sa doom tey dem defi concours boo xam ne boo ko ca woon kenn bind ko mu jël ndaare kenn tuddul première kenn tuddul ko organisé kenn tuddul sponsorisé course ba Ameen Njaay rek te moom tuddul Ameen Njaay bay di la tudd bay deeg Ameen Njaay ni ñu soree xale bi am xelu ne Ameen Njaay laa tudd ah ndax xam naa ne xale bi ko yóbbu aéroport te amul visa dina wax ba dugg ci avion loolu moom maa nga ko wax kii Ameen Njaay ku ko yóbbu aéroport ñi may waxee ak yow day dugg ci avion bi te amul visa loolu yàlla la du kenn yàlla la ak ndeyam ji sëy ba am li doom ji yàlla kese la Ameth fi ne ni toog leen léegi mu romb leen def 3 étages yàllaa ko faral de macha allah sama xaaliqii na doomu jàmbur la yàlla bu ma ko catu macha allah Ameth ko yóbbu aéroport mu dugg ci avion bi te xam naa dinaa ko testé xool Ameth yóbbu ko aéroport xool xam day dugg Ameth moom dinaa ko yóbbu du rek waaw kay foofu la réew mi toll loolu laa amoon ci li may wax di leen béggee di leen wax ni maa ngi Brescia képp ku bëgg yére mën nga ñëw fekk ma fii salon Mbarika Thiam suba la anytime bi gannaaw suba la ngénte li yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin Brescia Centro Brescia Centro Brescia Centro soo ma fekk ci salon bi maa ngi kër nanu sama waa ji nga xam ne sama jigéenu papa baax yaayu Serigne Fallou te da mel ni ah Brescia Centro Kostroma via Kostroma Melli kay via Kostroma via Corso Mameli Brescia Centro Villa Corso Mameli Mendi 58 waaw kay foofu laa nekk nii ma wax ak yow nii su ma fi jógee léegi maa ngi kër nanu sama waaj sama jigéenu papa yaay Serigne Fatou ah yaay Asu
am na ko la chaîne bi. tubaarikàlla bii nii tubaarikàlla tàkko moo koy jaay moom mooy jaay bijou yi fii Milano ku mu jaayul bijou tubaarikàlla baaxul. fii ci Brescia via Corso Mame Meli Mendi yéen a ngi dégg li ma sol merci beaucoup merci beaucoup waaw yéen a ngi dégg ko jot ma téléphone woo ma 77